dénk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi. kontaan nañ si te ñu ngi koy ñaanal vraiment kontaan nañu vraiment waaw. lan nga ñu mën a wax si tuuma yi nga xamante ne ni moom la ñu gàcce si ndoor sa mbokk di Khalifa. ah mais xam nga mënuñu see waxagum dara ndax dafa nekk ci loxoy yoon ba tey comme daa nekk ci loxoy yoon dañuy bàyyi rek ba yoon def liggéeyam en tout cas daal comme may nañ ko liberté ñun daal kontaan nañu vraiment kontaan nañu. waaw provisoire lañ ko may. waaw ba jeudi mu ñëwaat. waaw. d'accord boo leen amoon tey appel bi ngeen lancé par rapport ak lu xew lan lay doon. xanaa waaw dañoo kontaan rek mooy li ma la wax man moom ñemewuma cee xuus comme mu ngi ci loxoy yoon comme ci loxoy yoon la nekk moom ñemewuma see xuus de 100% en tout cas daal ñun kontaan nañu. sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo am tey méttitu xol ndax yéen ñëpp fekkee ngeen di nga xam ne moo am ci biir Adja Thiaré mi nga xamante ne mooy victime bi ki nga xamante ne moo porte plainte Khalifa Sall jeudi la mbir mi am jeudi bi mu amee bi ñu xëyee vendredi bi dem na gendarmerie Wakaam samedi bi toog na seen kër dimanche bi toog na seen kër lundi bi ñu leen convoqué gendarmerie Wakaam dem na mardi bi dem na mercredi bi mu génn fi nga xamante ni seen sidi muy Seneweb def li nga xamante ne mooy déclaration wax lu ko neex jeudi bi mu ne dafa feebar te li ñu gis tey jii mooy le 30 la ñu génn lii di certificat médical dafa feebar bañ hospitalisé ko Khalifa Sall mi nga xamante ne moom moo woowoon gendarmerie Wakaam moom moo dem gendarmerie Wakaam moom moo ñëw wuyse moom la ñu téye bu leen fàtte ne Adja Thiaré dafa wax ne Khalifa Sall da ko yàkkantaan ci biir otom ba résultat yi génn ñi nga xamante ne mooy kër docteur génne ko ñu fekk ne moom dafa am ndawam maanaam takkewuñ ko laalewuñ ko kii di avocat am ne li nga xamante ne mooy viol dañu koy teg nee mais coup et blessure volontaire la ñuy wax bu leen fàtte ne dafa màtt Khalifa door ko pour mu siggi yàq ay bagage su Khalifa ki nga xamante ne mooy yaayu Adja Thiaré door ko Cheikh Ahmed Cissé door ko tey jii suñu justice sim réew wan nañu ñun ñii nga xamante ne ñooy xeexal sunum réew kenn duñu may dara bu nekkee opposition la ñu koy lambi di leen tiit di leen di yox-yoxal Ousmane Sonko fii la viol ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr 1 an 6 mois à la justice tey justice bi nga xam ne moo jël Khalifa Sall ñu taxaw ñaan ko demande liberté provisoire moo ñu bañal te tey justice boobu noonu moo bañ a jël ci Ousmane Sonko mu jàkkaarloo Adji Raby Sarr. ana Khalifa tey luñu mën a ana Khalifa. mais dama ne la Khalifa mu ngi fii Adja Thiaré lu ko teree ñëw lan moo teree ñëw Adja Thiaré Khalifa juddum réew mi la. moom moo wuy ji il est responsable majeur et responsable aussi lu ko terewul sunu justice sum réew may ka nga xam ne mooy liberté provisoire bu jotee mu ñëw wuy se am na kumba am ndey kumba amul ndey dañ koo téyewaat may ñu ko liberté provisoire ñu koy ñaawlu te di ko naqarlu te tamit naan nag état Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dossier wu Khalifa Sall bëgg a suuxal Khalifa Sall ça ne passera pas tey nag du ma mën a wax mais suba dinaa woo média yëpp te dinaa def des révélations de taille ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dossier wu Khalifa Sall bëgg koo suuxlu te duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba jërëjëf maa leen nuyu. wala ci opposition ci révélation yi ngeen def dinañ manifester wu. comme am na ñu nekk ci biir APR ñoo xam ne ñu ngi ci dossier bi ñu ngi ci dossier bi te incha allah rab dinañ ko topp ba fu ñam neex bu subaa incha allah yéen. Bonjour, je m'appelle Maître Abou Abdoul Daf, je suis l'un des avocats de Khalifa. Donc on a été à l'audience ce matin. Donc l'affaire est renvoyée au 6 octobre pour la comparution de la partie civile. Cela veut dire quoi? Ce sont les avocats de la partie civile qui ont demandé le renvoi pour la comparution de leur cliente. Alors, donc nous nous sommes opposés à la demande de renvoi, mais également le parquet s'était opposé à la demande de renvoi. Dans l'impérium du tribunal, il a estimé devoir accorder au moins une date de renvoi à la partie civile pour sa comparution à la date du 6. Voilà. Donc après, nous avons plaidé une demande de liberté provisoire. Alors le tribunal a rejeté la demande de liberté provisoire et a confirmé la date et le motif du renvoi. Cela veut dire à la date du 6 octobre et pour plaidoirie. D'accord, votre date n'a pas été retenue pour la libération sous condition de... Non, on avait plaidé la liberté provisoire, mais le tribunal l'a rejeté. Au motif qu'ils ont été avancés, mais quand même, nous prenons bonne note, nous prenons acte. C'est une procédure qui est en cours, qui n'est pas terminée. C'était juste une étape. Mais l'affaire revient le 6 octobre, Inch'Allah, devant le tribunal de flagrance du tribunal d'instance de Dakar. Et la partie civile sera là et on va plaider. Est-ce que les enquêtes sont bouclées?
Mais bien sûr, les enquêtes quand même. Quand on va devant un tribunal, c'est que les enquêtes sont bouclées. waaw kon tey dañoo ñëwoon fii fekkee audience Kaliphone bi man ci avocat yi di koy layal laa bokk donc